waaw def leen ndànk rek xale yu góor yi ndaw yi nañu yokku ne may kilifa yi ñu xool waaw yokku leen nii waaw ndax lii waaw drapeau Sëñ Cheikh Diouf la drapeau Sëñ Touba la drapeau Seydina Muhammad sallallahu alayhi wa sallam la waaye drapeau bi yàlla sunu borom la ndax bu neexoon yàlla sunu borom mu bindunu boole ñu ca yeefar ya bu neexoon Sëñ Touba buy tan ci xeetam yii du nu tan bu neexoon Seydina Muhammad du nu bokk ci xeetam sallallahu alayhi wa sallam kon nag ñu ngi sant bu baax a baax kilifa yi nga xam ne ñoo ngi jàppale teete ñu dimbali ñu ci zahir ak ci baatin di ñaanal sunu yaay yi nga xam ne dañoo ñëw sëy fi sëy yu rafet góorgóorlu ba defal ñu ay teraanga zahir ak baatin ba koo ci gis rek lenn moo ne ci xelam lu dul mooy liggéeyal Sëñ Tuuba teral say waajur tabaxal leen ay étage defar ba mu mën a kon nag drapeau bu waa Touba Kër kaw la drapeau sunuy jëwriñ lañu drapeau Sëñ Cheikh Diouf la maa ngi ñaan ci barke xasaay di ñu ko defar sunu borom taw feexal leen bu baax a baax bu fekkoon am na lu leen di metti ci àdduna yàlla ko sunu borom saafara bis ni ki tey bu fekkee amoon na lu ñu bëgg yàlla ko sunu borom yombal ci bis ni ki tey sunu borom baaxal seeni mbir ba faw kon xam naa dañuy jublu ci njàng mi rek waa ndax dafa mel ni sax bu yemoon fii mu taw feexe ci man sant naa si Tuubaa baax a baax waaye sant naa leen ndax comme ni ko sëñ Mamoun Diouf waxee borom baax bu ko neexoon ngeen ñu ne ci yoon di góorgóorlu ngeen di ñu fakkastal maa ngeen di ñu découragé lool waaye de lii bu fekkoon dañoo ne ci Sëñ Tuubaa ngir àdduna dana tax ñu jël mbubum àdduna teg na rek sol mbubum Sëñ Tuubaa sol mbub moo xam ne dañoo fas yéene laxasaayu jaayante ci Sëñ Tuubaa bu fekkoon dañoo ne ci Sëñ Tuubaa di yoxi lii dina tax ñu gën a laxasaayu ba dàng bu ñu doon dox fukki jéego danañ ko def junni ngir drapeau bi jàpp ngeen ni jàpp naa ne de yéen a ma def jàngatu xasaayid ci bés ni ki tey ngir drapeau bi xeebuma ko nag maa ngi leen di kalaameeg Sëñ Cheikh Diouf di leen kalaameeg Sëñ Touba di leen kalaameeg Soxna Jaara bu sami tax ngeen def ngont mi waaye di leen kalaameeg Seydina Muhammad di leen kalaameeg xasaayid Sëñ Touba yi kon xam naa Sëñ Assane ma jox la rek nga sànni ci écart bi ñu continuer ndax guddi na te njàng mi dafa mel ni yitteel nañu lool ndeysaan bëgg nañ leen a dëggal ci xasaayid yi. waaw kay suñu Adama kàddu yi moom daanaka benn la rek ndax lii ku ko xool xam ne sedd na xolub ñëpp ndax lii dafa rëy nit ki la bëgg te bëggewu na dara xam ne xasida yi rek tax ñu bëgg na ndax bu fekkoon aw askan la ñuy topp di xool di xool rek sa waajur yooyu lañ koy defal waaye ku ne xam ne xasida yi Sëñ Tuubaa yi ku ko rusuta jàng rek rusuñ laa defal teraanga loolu waral ñoom tam ñu mbooloo xam ne mënuñ laa fayee lenn lu dul yëg ndax nit ki la bëgg moom yëg rek nga ko mën a def moo waral ñu defal la lii ku ne xam ne lii sedd na xol muxtaara na lool waaye yéen ñu ko defee yàlla defal leen ngërëm defal leen tawfeex ba ngeen koy def ay bis barke Sëñ Fall li ci tuddee gaa yi doom ba seeni set du ko def lii man ñi nga xam ne dama fekk si rek sama xol sedd na daa ngeen di ñaanal baax Sëñ Adama nag kontaan na comme ni ngeen kontaanee yàlla defal leen jàmm jërë ngeen jëf xam naa kon dañ koy jox mu yee leen xasaay ci bégal leen ci rek yàlla def jàmm jërë ngeen jëf waay. Iyo